nagaw, nagaw ay. Ha? Huh? Oh, nagaw, nagaw. Oh, nagkanya maro dito. Nagaw lang. Takal ma dizit siyo suf dizit sotul mo ko fi te nga gazal ma ciment wo me boy xam nga lutax ma gëna sawar ci santine ah bima ñew fek muy ciment soko sim merci beaucoup yow yef mel da nga yaag senegal de day la boy ah yow xana xamo soko sim depuis 1948 mi ngi senegal bo bele yaay fi yow manila tous les anciens bâtiments avant l'indépendance soko sim mo tabax senegal bima la gisee ngay ñew la xamne ki vrai ouvrier voilà tena jout be nak c2b waaw c2b 32.5 bele waaw oh ak dalda moy ciosan mo lañu tuddé ciosan dafa gaaw ci taba yang may deug yow ciosan nga benen bi nak c3 42.5 waaw oh ma sha Allah bobu gis nga fepp fuñ nan foy tabax ci boru ndox manam boru geej wala nga nek zone bo xamne dafa nek ban yangi deug waaw hein salé am xorom comme côté kaolack yé yoy ak ay pisi nak ak même force bi ñuy défar ni waaw mo ci ba yow xala yow da nga yagg def ma sama yow ma ngi ci santé rek père wali nga way duma dem ben santé bo xamni utiliser wuñu soko ci wali gazal ma rek ma ñow gazal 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 ay té yow père bi nga ci woko wa bisu ci wala la won nak jébi bisu ci wo hein waaw na daw nak na bay na da ci bo ci na nak Senegalais bu lay fay rek day fago ni molam mo am nga ni ni ñak rek moma ci duggal ñak ya ngi deg santé man bima gëjé def ay pel ak yoy ban at la han Dey say ha ñata la defat sa konté woko la luma ci ha konté woko konté wu mako dé dama bay suuf gi duggal légui ah abana okay père gorgorul pedan père est ce que dengal li angal dan I am sorry my people ah dégo ah moy liggéey rek ah waaw I'm sorry my people. Let's my token. Amul bay. Gaw. Nasaf ha sama be. Nasaf. Dari agak saja deh. No bu sa deuneur bu sa deuneur demi sa ko la bëgg demi sa ko rek waaw parce que force bi la bëgg défar amu mu ci rax rek waaw mako lol baxna okay
baxna baxna mako gazel aduna metti kala nga am fa ngon sonu fa ngon sonu waaw per gawol nak yewit ah gaw affaire yow ni ngay gazé yanga di dalda yow ni ngay gazé la way dama ci xola xam nga lan man duma sama mom yanga deg man ci su bopa legi mangi ligge nga da sa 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 di nga fi yow xam nga ni ma da hein yow yaman yow pour yow en sept ma songa mom hein fa mila sanga mom allez xam na mila sa perdu ba da ka ban legi legi oui ma fa egal li la munu mako agalé parce yow boy amo yerman ben yamo yerman mak mu tondi man ngay def ni nga dal la fama sama journée de meñ fay journée ba yow defo fi 30 meñ am fay fay journée way fama sama journée dara dou la ko fay deureum di da tokin bawo dou la ko jox so meune ngay egal liguey ma jox la soko meunul ak rom ma sa yow ben liguey lo nga ma sonn fay ma di ma sa tokin la lo nga ma sa sa ko de tukil la bayna na yalla yalla dina ma atté bok sama xarit la baba na mes yo ma dal ko lu mutta dal day day gas ma nga mo na kal su ko ci lu sim xale ngay gas de boy holal na jeex de man la jeexu la fi han jeexu na jeex la la wa han baba sooran ni ci dina ayo ko wase tawaf I'm sorry, my people. That's my talking. Okay. So